Ndiaye ngan xurey si gi tey gi noo ko gisee fii si Yoff. maa ngi doog a xam ne ndax opposition bi bëggoon a gagné. waaye nag yow boo gagné yii noos ngay noos. ak sëñ bi maa ngi doog a ñam victoire. wallaay Asim. doog a xam neexaayu victoire. billaahi billaahi. waaye nag xam nga day gaynde. waaw. xaw naa rey gaa yi. daan na gaynde yëpp kaay leen. waaw. ma faj seen tooy. ceebu naar. kër gaa ngi fees dell. mooy yow yii gàtt mooy yéen gàtt. wala mi ñas fi ne daa lekk ba débordé. bon ñi lay doon xaj lan wuy ma. waaw. ngan gu mel la bu xoolee sa gii. waaw. ah. fekkewu ma nga ne maam Cheikh Anta de waaye xam naa ne moo ko fekke woon. maa sañ ni yow loo de. dugal Ndiaye nee na fekkewut nga ni maam Cheikh Anta mais bu ko fekke woon. Cheikh Anta daa mënoon gan. waaw daa mënoon gan. waaw Khoureysi xanaa taalibe maam Cheikh Anta la. Khoureysi est-ce que du taalibe Daaru Salaam. ñëpp la. non Khoureysi mi daa yaakaar taalibe Daaru Salaam la jëlal gone jël ni gone yi. ah jëlal gone yi. waaw demal dugal. gone yi bu ñu reggee dañuy fo. waaw dañuy fo wax nga dëgg. jëlal saal bi. waaw tey Baye Ndiaye ñëpp a ngi fi nag ñëpp. xeet mos yëpp lañ mixé fii. waaw comme raisin. waaw ananas goyab. mango orange yëpp a ngi fi. lan la may nga dugg man la wi saal bi si kaw daa fees si suuf daa fees waaw barke Rasulullah yaay Fatima si loone waaye mais gisoo saa yi sañ sa moom laa barke sëriñ day ma métti rek. amul la yaay rek Ndiaye ana nga Ndiaye doo est-ce que doo waaw aca toogal nga ni ngan gi daal moom nganu maam Cheikh Anta ja yow Daaru Salaam nga. waaw fekke ma ko waaye du doon def. barke sëriñ ngan nga yaakaar naa dem. gars yi ñëpp a ngi nii toog moom barke Seexul Xadim ah ñi yëpp patriote gis nga yaa ngi feetu laay Maxtaar laay Kumba Abdallah yow ana jigéen ña moo yow ah ñoom bu reggee dañuy kii victoire neex na de fii yaa ngi leer naaj campagne yi kañ la tàmbali waat. élection maire yee de daa tàng sama yaram tàng na. bëgg du baa taxaw quoi. diri rek bàcc. Ndiaye du ngeen ci wax suñu mbokk yi ñoom ne fan yii dañuy xuloo rek ndeysaan di saagante ay ndey rek dem ngeen ci làmb daan nañ leen kay dem leen defaru ji rek dem xam nga préparer beneen combat mais saaga ndey kii moo yàq affaire bi kii moo jaay kii Amadou Ba warutoon a joxe listam naan ay dem leen àddina yàlla moo ko moom bàyyi leen seen ñi ngeen nekk. am na benn maire bu tudd Dede xam naa mun naa mun fii di ñu déglu non du nekkatu fi sax ndax dafa am benn jour may live maire bi yéeg ci kaw maire bi def demande ma ne ko maire dindi sa demande bi ku yéen du ma leen jël ndax ay mag ngeen te da ngeen di saaga xam nga maire bi nu mu def. PV la dem maire bi di ma saaga Oscar maa jàpp maire bi ci suuf ma ne ko yow man may donga daara jàpp xoolal sama saaga yi ba ma nekkee tout tànk ak léegi. maire bi dafa xoolal dafa affaire yi da ko mën a tuta muñ mu bloqué ma laaj ko ñii xoolal ñoom ci kaw rek lañ may saaga parce que am na kilifa yoo xamante ni ñoo ngi may déglu rus naa toog di xam nga di fay ñu may dégg mais PV ci suuf boo ma fa jëlee la ilaha illallah dootoo ma saagaati man may gone kaw la Pape Ndongo man loolu laa wax ne kilifa billahi Oscar damay toog ci kii live wàcc benn kilifa ku sant Ñas sëtu Baay Ñas wala kenn koo xamante ni Mbàkke la keneen ki man keroog Serigne Modou Mbàkke mu bind ma ne ma yaa ngi wax ci yar ak teggin moo tax ma lay suivre heure boo taalee live maa ngi fa ba live bi di jeex xam nga yooyu tamit am na yoo xam ne doo ko mën mais ñii billaahi ku ma ci jël ci suuf yaa may bloqué ku ma ñoom ñëpp nag li may wax rek ko mbay wëndee la am na ay capture ak Saalum am na ay capture yu ma ko envoyé bu baax ñu Ousmane Sonko lañ bëgg ñu tey dama ko wax ñoom ñu may saaga ndey man leen dëgg réew mi ñi baax ñëpp Ousmane lañ àndal ñi bon ñu bañ Ousmane ñu ne Pape Ndongo kaay wax la noppi yow xanaa sa waajur ci la bokk